Waka ñu daal di dalal rek Abdouazizi Owane ci message des internautes bi nga xam ne rek moom moo koy faral di def, mu daal di ñu indil ak li ci gërëm bi, waaye ak li nga xam ne rek nit ñi ñooy indi seen i bataaxal fépp ci àdduna bi rek, incha allah ñu daal di ci ñëw bu baax a baax. Aziz, ñu ngi lay ziar. Day dellu ziar bu baax. Sëñ Mbacke jox na loo di ziar waaw. Aïcha nag day tooñ. Atti leen mag Aïcha dafay tooñ. Donc di ziar vraiment bu baax Serigne Hassane Kane, di ziar soxna Aïcha, di ziar suñu mbokk internet yépp fépp fu way mën a nekk ci àdduna bi. Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay jox loxo, di la sant bu baax, di la gërëm ci topp bi nga ñuy topp à travers Seniwcom Media ci YouTube bi, seniwcomtv.com ci site internet bi, ak ci rajo Seniwcom. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ bi rek dama indi benn information bu am solo, parce que Seniwcom à son actif mu ngi toll ci 137 000 abonnés. 137 000 abonnés. Ci recensement bu ma doon def ci biir site bi, 98 000 personnes ñoo bokk benn wax. Nee nañu Sëñ Hassane Kane nitu yàlla la. Ma ngi leen seen un érudit de l'islam, parce que loolu lu ma dundoo ak yow la. Ñu ne ma Sëñ Hassane ambassadeur de l'islam. Ñu ne ma Sëriñ Hassane. Maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci réew mi nekk ay sëriñ yori taalibe du tukki di ñëw, te li mu def ñoom defuñu ko. Man leen ci bu wér, parce que xam naa ci lu bari. Kon bokk message la boo xamante ne il fallait que ma jotali la ko donc ci biir émission bi. Di leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di rafetlu bu baax aussi seen taxawaay ci émission Vie et Avis. Tey nag ñu indi woon li ñuy tuddee les messages des internautes, di rubrique bi nga xamante ni képp koo xamante ni jokkoo nga ak ñun, waxtaan ak ñun, wax ñu li nga xamante ne moom ngay sentir ci biir émission bi, bëgg ñu jottaliko Sëñ Hassane Kane, dañ ko koy indil jottaliko. Ñii Sëñ Hassane ay nit lañu ñoo xamante ni ñu lay topp lañu suba guddi bëccëg. Fu ñu mën a nekk ci seen bureau yi, ci seen lal yi, partout bu ñu amee moment bu ndaw rek pause, ñu ngi ci say émission. Ñu ngi rafetlu bu baax émission bi. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Nee nañu soppi nga bu baax seen dund. Nee na daxal nga leen stress bu bare. Donc ki njëkk ci message yi mu ngi tudd soxna Aïda Kane, nekk Angleterre. Soxna Aïda Kane moom chaque jour mu woo ma ndees heure bu seetaane benn émission yëg ci boppam rek bàyyil na ma vocal. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ki ci topp di soxna Adama Kouyaté Pouy. Moom macha allah bokk na sax ci ñi def rejoindre ba macha allah jàppale na Seniwcom TV bu baax a baax. Soxna Nafi Sadou moom France la nekk. Macha allah moom it à chaque fois ñu ngi jot ay message am, ku lay topp la, kuy rafetlu li ngay def la, macha allah donc mu ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Touré moom France la nekk. Sëñ Ibrahima Touré aussi même chose, mu ngi woon ma lu bare, bàyyi na ma message bu bare macha allah, ku lay topp la, ku jàng lu bare ci li ngay def la, kuy rafetlu li ngay def la, mu ngi lay ñaanal bu baax Sëñ Hassane Kane. Soxna Issa Kébé moom ki Italie lay wootee. Soxna Issa miitam macha allah mu ngi lay topp, di la ziar bu baax, di rafetlu bu baax a baax émission. Soxna Fatma Lo moom Espagne lay wootee, moom mu ngi lay ziar, mu ngi lay sant. Nee na soppi nga dundam ci lu bare bare macha allah. Fatim Diaw moom Espagne lay wootee. Soxna Fatim Diaw mii moom it même chose, mu ngi lay ziar Sëñ Hassane, di rafetlu bu baax a baax sa émission. Soxna Aïda Dieye moom Sacré Cœur 3 lay wootee. Soxna Aïda Dieye aussi même chose, mu ngi lay ziar sëñ bi bu baax a baax a baax, di la jaal aussi ah nee na moom ma jottali la njaal bi, mu ngi rafetlu bu baax say émission. May Ngom moom France lay wootee. Soxna May mii nag moom it macha allah du mag noonu sax, waaye mu ngi rafetlu bu baax sa émission, mu ngi lay topp bu baax a baax. Nee na moom wax dëgg yàlla yaa koy jàngal yaa oustaz ma. Ami Ndong sama waaw Ami Ndong, Ami Ndong Diou non Diof Yor voilà, Ami Ndong Diof Yor moom moom dina ma dégg, maa ngi koy tooñ, ma ni ko sa sant bi rek moo koy yàq ndaxte sama jaam la. Soxna Ami Ndong bii macha allah moom it mu ngi rafetlu say émission bu baax a baax a baax a baax. Jàngal nga ko, yee nga ko, gindi nga ko, wax na ma loolu. Incha allah du yàgg dina fi ñëw bu soobee yàlla. Ñu ngi koy ziar bu baax moom it, di ko jaajëfal ci topp gi. Idrissa Baye Fall, Idrissa Baye Fall bi nag wakaam la may woowee, ba démb rek jokkoon ak man. Idrissa bii nee na lii laa fi Quraysh bi nga waxoon lii laa fi Quraysh bi am na secret boo ci waxoon. Nee na da kaa def mu jàll.
amna ci résultat mo ngi lay ziar momit amna yene ñew fi inshallah dina ko orienter pour mu ñew fi néna day liggéey momit ci walu xam xam waye jangal nga ko xam xam ni la mako waxe donc ma sha Allah néna secret bobu def nako te jall na amna ci résultat ndey si États-Unis mom mi daf ñu réeron bu yag demb la may wo néna ma téléphone am mo yaxo ndey sa ma sha Allah yone na ak délégation bu mak barki demb ndey sa ay bokkam yu nekk fi ci ess ñu jall si ma sha Allah yadi bari ma sha Allah mo ngi lay ziar momit di rafet lu mbir mi Hassan Fay Italie la nek Hassan Fay mi nak ma sha Allah momit jambar la da nek lu tolok 6 mois ñu ngi joko téléphone muy rafet lu émission bi bu baax mom mi nak ndaysan bima wowe dafa ne ma Abdaziz lan ngeen bëgg ñu ndil leen ko ndaysan maniko ñun de mom xana nga ñaanal ñu rek mune ma no fokk ñu def ci dara parce que liggey bi bobu sax man lay waxal maniko no man mom wax deug yalla xana nga def dara ci chaîne bi señ bi nak di Hassan Fay mom yalla def na ni demb la ñew mu indil ñu ñaari jeux de micro ay micro professionnel yo xamne ay sans fil ñu koy sante diko gëreem neena ko bu yebo nga xam xel ne émission vie à vie dimension bu mo am ci monde bi lepp luñ ci am ci yoll rek ñun ñoko bokk ci nga bokk ak ñeneen ñi nga xamanteni à travers groupe les amis de Senecom à travers une groupe ñi ngi jël sen astuce diko duggal ci Senecom neena la loolu ngeen di def yeen ngi jappalé Senecom muy gëna mëna def limi def ci anam yu mu gëna ñong ñun xaaliss bobu soxla wuñu mais mu ngi jappalé chaîne bi ci ñuy mëna vraiment supporter les charges mëna yok suñu matériel parce que amna vision bo xamanteni fofu lañ jëm te bëgg nañ fa yegg inshallah donc serigne bi di Hassan Fay bëgg nañ bu baax nga ñaanal ko serigne Hassan ci fi la jullé sax tay waaw mom dina fi ñew néna mu dina fi ñew inshallah peut-être prochain vendredi mu ñew ziar ci inshallah taala donc nogay ñing mom mi Italie la nek nogay ñing aussi ma sha Allah jox nak sa numéro ay ñetti fan lay wara def waaw wala sax mo opp ko waaw est ce que ñew fi tayele way jox nak sa numéro tellement que limay jot ci nit wax deug yalla par face damay père xam nga mom ñew na fi mi ngi suivre yak borom kërëm la andal ndaysan borom kërëm dafa ñew tok rek mu ni dama yimu ci sama soxna motax mu and ak mu ñew voilà ndaysan parce que dama dem garé ci ko soxna ci magi changement ci mom ci diiné ci yiw ci bax ma laaj ko lutax mu ni seigne assane kan la sétan machallah mo ko nga ñing bi machallah mom kay gaay mom soppi nga leen bu baax te man amna ci ay preview tangible voilà donc ndey maguet jimbe ndey maguet jimbe mi mi ngi nek Italie wonama pass ma yayam def na fa ñenti at neena lu mu nek Senegal yep xamul Senecom fofu la xamé Senecom yow rek lañuy sétal ci yow rek lañuy jàngé lu bari ñi ngi lay ñaanal di rafetlu émission bi te am yene trop inshallah ñoo fi tek fi tank inshallah amin ya rabbi donc Serigne Dame Gueye bu États-Unis suñu président mom wax deug yalla ku bokku ci ñun la ci jàgéñu ci diñu ñaanal ci jàgéñu ci diñu conseiller ci jàgéñu vraiment diñu bayyi xel bu baaxa baax diñu encourager hein ci ñu don laaj aussi gamu mbalen bi kagn la exactement ñu ko don la exactement xamna señ bi inshallah dinañ ci def annonce bande d'annonce non buñ paré doké waxtan lo la ñu xaar inshallah 14 mars lay non c'est 14 mars inshallah dañ gis annonce ci kanam touti voilà sobe yalla donc mom ma sha Allah señ dam mu ngi lay ziar bu baaxa baax Modou Lo Italie mom lay woté Modou Lo tam mu ngi lay ziar baax señ bi di la ñaanal di la jaal aussi bu baax soxna magal Ousseynou Mbaye bu Brésil Ousseynou Mbaye bi moy deuxième président voilà moy président waaw momit ma sha Allah Seigneur Sane mo ngi lay ziar bax di neena xol sedd na ci yow soxna Marie Cissé aussi jot na ko téléphone mo ngi lay ziar bu baxa bax di la ñaanal bu bax neena ma jotali ma señ bi sama ziar vendredi soxna Adja Betty Gueye mom Djourbel lay woté ma sha Allah mom biñu nek ci auto bi ñew sax lañu wo ma sha Allah rafetlu na émission bi amna ben way mi ngi laccé nga tontu ko gam yi ñuy def événement yi ñu ma ay salam salam waaw buñ bëggon ku lan ko couvrir naka lañuy def nga xamna ko assistant la tontu exactement képp ku soxla couverture médiatique ci walu gam ak lu mu mëna doon wotel ci numéro yi ci souf Senecom TV dina ñew def déplacement ñew couvrir l'intégralité gamu bi du ci bayyi dara té dinañ la ko yombalal aussi ci ba mu yomb inshallah lepp luy manifestation rek voilà bu ko soxla rek na woté ko inshallah taala donc lolu message la d'ailleurs sax duggal nañu ko fofu la bëggona ñew ci bouton rejoindre bi dafa am solo dama ci def communication parce que Senecom TV légui dafa djégué ay frontières fep fo lal ci aduna bi rek Senecom TV amna ñuko fa nekkal diko sétal man mi buma duggé parce que ñun dañu am luñu tuddé bureau virtuel back office la
dina xam ñaata nit ñomay sétane ci benn gox ci ban tranche d'âge lañu nek bu fekke ay ndaw lañu entre 18 25 ans wala 30 ans wala de 30 à 100 ans environ damay xam ci ban tranche d'âge man fum ne ni xamna ñi ñi sétane ay goor ci ep wala jigéen ñi ci ep wala ay ndaw lañu wala ay mag ak ci yan gox ci aduna bi lañu nek donc bu yebo nga xamne tay visibilité internationale et mondialement reconnue le Seigne Assane Kane am ci aduna ndessane ci lu wer nak lu mo meuna jël tek ko ci table deug la ñoñu ñepp nak diñu sétane di joko ak ñun ñi ñuy wo ñu leen di wuyu wala ñuy wo saxna ay suñu leen di wuyu ñom ñone sanji nga seen dund ñom ñone defal nga seen l'islam ñom ñone gindi nga leen c'est pas moi man waxuma lolu donc lolu xam ngeen ni nak wax deug yalla chaîne bu liggey lolu té chaîne bu ndaw la nak waye liggeyam djegina ay frontières kon yello nak vraiment nit ñi duggal ci seen loxo un temps soit peu manam lu mu neew neew xébu ñu dara imposé wuñu ko yit mais c'est une vision buñu am parce que bu ngeen xolé paysage médiatique yi nek ci Sénégal muy télé yi fi nek yépp ak radio yi newna lu ngeen di gis télé bo xamanteni exclusivité jangalé l'islam ak culture islamique fi Sénégal newna ñun nak wax dëgg yalla ñu tambali ci depuis vraiment 7 ans ñu ci liggéey ba tollu fi dëgg suñu projet yémul rek ci nek ci YouTube yémul rek ci nek ci site internet yémul rek ci nek ci réseaux sociaux amnañu yéné dugg ci TNT amnañu yéné dugg ci canal horizon concurrencer les grandes télé imposer l'islam pour ñu réussir mission bobu yeen il faut ngeen xamné kenn ku nekk ci yeen dafa wara indi brigam ci mur bobu ñuy tabax mu wër aduna té bu nekk muru l'islam kon appel bobu la lancé di leen wax né bouton rejoindre bi objectif bi nekk ci ginaaw moy que ngeen soutenir la chaîne pour mu am suffisamment de moyens pour mu meuna imposer wu ci paysage médiatique bi pour meuna imposer nit ñi l'islam lolu moy ille donc cliquez len ci bouton rejoindre bi di ngeen gis ay options yi nga xamantene mom lañ leen di proposer émission bi Serigne Hassane Kane di def vie et avis le tuddu soutenir len vie et avis bu ngeen ci cliquer di ngeen gis proposition yi dougal len sen information carte bancaire dougal len sen date de validité carte dougal len sen carte code CVC yi ngen confirmer def sen tour ak sen localité dañuy jot information ci sa ci comme quoi que une telle personne mu ngi nek ci telle localité contribuer koku nak dina am ay privilège privilège mi am yalla xam na ni sax yag nañ ko def señ baangi ni duñu def bis bu neñu bolé ko ak nit bis bu neñu tar suñu auto indifinit sax lay ci mi di jot ci lool privilège yeb dañ ko dan def ci gratuité té pourtant temps bi ça coûte moyen ça coûte téléphone biñu jël dina ndubuy sax ça coûte yeen ñi nek bitum rew yeen ñu gëna xam lool le temps c'est de l'or té yag nañ ko def duñ ci jog mais dañ leen di lancer appel ngeen xamné talal nañ leen loxo bu baax sen télé té bëgg nañu wallahi dépasser fi ba wër aduna kon bok lolu moy message bi nga xamné am na tay ko xamné mi ngi craindre ci carte am né du ko dugol parce que est-ce que c'est sûr très bien il faut ngeen xamné ñun plateforme biñu nek du n'importe quelle plateforme du plateforme yobale ma Serigne Kom TV tay plateforme la bo xamanteni YouTube la ñun chaîne biñu yor ci YouTube bokul ak yenen chaîne yi ngeen di gis ni mom lay tuddé chaîne yobale ma ñun chaîne partenaire lañ YouTube daf ñoo def partenaire officiel ñu xam ñu xamé ñu ragné ñu ñuy contrôler lepp lu nekk ci suñu plateforme képp ko am touti xam xam ci technologie boy dugg ci suñu chaîne di nga gis dafa am modérateur du n'importe quel commentaire moy jall commentaire bo bind dina jall fi mu wara jaar ñu sayt ko bu wara jall mu jall képp koy dugg ci chaîne bi di nga gis ne dañuy respecter conformément li yon wax ci charte respecter droit d'auteur ci anam yépp duñu def violation de droit d'auteur duñu def violation de la vie privée de la personne lepp luñuy def rek moy jangale l'islam tek ko ci yoon ak ci ay charte kon wax deug yalla il faut ngeen xamne côté bobu bu ngeen teudé nelaw len plateforme bu sûre la plateforme bu légale la plateforme bu certaine bu len am ben jakkare piratage ngeen ko am ci suñu site donc piratage du ngeen ko mësa am ci suñu site et ku xam YouTube xamne vraiment c'est les américains donc tiaxan amu ci bokk lak site yo xamantene ay tiers personnes ñokoy gérer manipulation bu la neex ñom ñokoy def lolu manipulation informatique la ci YouTube tay ku nek xamna ni plateforme breveté li ci aduna bi pour nga am un brevet il faut vraiment nga am foy jaar ci aduna bi pour ñu nangul la bo brevet donc lolu bu yamo ngeen xam ko et plateforme bu am sécurité parce que liaison sécurisée lay
lay connecté wo donc lolou lay dalalé sen xel bu ngeen teudé bu yémo ngeen nelaw té ngeen xamné lepp ligéy l'islam la ñun wax té yalla doré wuñu c'est pas pour rien que ma accepté di fën ci caméra yi bu ngeen xolé suñu profil yi whatsapp yi dañuy dévoiler suñu bop suñu jëm ñoy fay amna site yu bari yo xamanteni ki ngay waxal mëno ko xam Aziz mu ngi ni man la Seigne Hassan mu ngi ni soxna Aïcha mu ngi ni donc personne physique yi ngeen di gis bu ngeen mu wowe damay présenté wu Aziz la bari na lumay wax nit man may Abdou Aziz mure ba daanu ci souf xana Seigne Hassan sa nijaay la kon suñu identité ñun physique jox nañ leen kon de grâce fek ci leen inshallah ci mission bi ñu matalé ko ci ak Seigne Hassan dolli liñ daan def ci aduna machallah donc ligéel Seydina Mohamed ci mission bobu di yaatal l'islam vraiment donc jërëjëf encore une fois Seigne Hassan ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm parce que tay budul won opportunité bu ñu am and ak yow ci mission bi amana donc suñu dundu dina am lu ci soxé waye tay grâce à yalla boole bu mu ñu boole mën na né suñu dundu doyé di wut parce que wallahi lazim man xamna ko soxna Aïcha xamna ko unité luñu ci aduna chaque jour mo xoko fenen fu may dem ci aduna damay envoyer sama reporter ñu dem defiko pourquoi via vie may bëgg di ñëw parce que dama bëgg toyal mayo bi ci terrain bi non la koy tuddi dama bëgg tak rep ci liggéey donc duma ko confier doomu adam parce que def nako à chaque fois ma tok fi di suivre Seigne Hassan ci biir émission yi mangi jang mangi nafar mangi yok sama xam xam ci l'islam kon sante bu baax Seigne Hassan ñu lay ziar té wax deug yalla na la wax né tu es une fierté non la ko tubab di waxe fierté nga honneur nga succès nga alhamdullilah rabbil alamin ñu leen di jaajeufal di leen jox antenne bi machallah machallah d'Aziz amna solo léral bi ni def ci baax bu baaxa baax nit ñi comprendre parce que parfois sax nit woté daane da ngeen di deur marko parce qu'on comprend pas parfois da ngay déjé ni mais on comprend pas donc li machallah Aziz ina ci leral bu baakha baax señ bi donc ñu ci def appel bu baakha baax ci nit ñi nga xamne rek ñoo ñuy suivre waaw dama waxon nañ ko ci bi passé rek xam nga nit buy dox 7 ans té wowu la ci limu ne nga diko lijeenti yow ba fekk ko fimu ne di jël limuy joxe diko jariño bu la kenn waxul tax sax ya wara xam ni li may jariño man na ci def ni pour gën ci am lima bëgg sen bi da fay bo xamni lo ci def mu jox lu ko toujours da fay am kuy woté ni soxna ci lim lay laaj toujours ñaare bokoy tontu da ngay tontu wale ko xamni laaju te bëggona laaj toujours ñaare bo gisé ñuy def détail ci benn question ñu dañuy regrouper lo xamni bu noppé système bi jamono yu dundu dang ko ci jël lo xam nga waron dag sa passe dem di jëriko wala nga tok ay at do ko xam di dund ci ni lu wanala mu ñu leen bu tek sa tank fi tekkal fi mu gaaw koku nak te sa bir nak lay fek bu la neex sa teul salal ta sa tablet ban la fek la fa nga nelaw mom mo lay wax bo xey defal ni o jarna lu ne parce que yentu xani jang xam xam jarna déplacer ko siin it label hilm wala bi siin da nga se digantam ak siin ni sore mais pour joxe explication bu leer muni xam xam jarna sol dal di daw ba siin kon na bo mané tok sen neeg mu fekk la wana la jaral touti financement pour nga am ko wa ñu ngi ñu ci wo ñep dal Aziz xamna dañuy tej parce que tim djégué na té señ bi dafa wara wacc ci souf rek li la di ñaan fu mi ñaana tuba yi paté nga fay def waaw kep ci bol yi da gaw ci ko fi ni la mo tuba yi paté kep ci bol khaasi boy ki nga def fenen fut bol dal ki bi dal dama kep ci bolé ben ka féré da ko ñu ci waaw mira ko musta gis musu bi day mesi tan ah sen mira ko mus la ci man kon nak mbokk yi no ko degal ñu def ñaan son Aïcha da am rendez vous baraka rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim qul alayna ya maulana innaka antat tawwab rahim baraka la yalla fajal